ñoo ko gisandoo jël nañ sécurité Ousmane Sonko waaye GIGN en ce moment wër nañ oto bi nga xamante ne moom mooy oto Ousmane Sonko en ce moment lu ñu nam mooy fexe ba jël ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko yóbbu ko ñoo ko gisandoo waa GIGN ñëw nañu fexe ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñiy safoo suivre chaîne bi di VVTV ñu leen di dalal ci seen jàngatu bés bi tey nag dañuy wax ci coow li nga xamante ni teyoo tey ñëpp yeewoo nañ ko boole kook ànd kook naqar bu méttee démb bi Ousmane Sonko defee déclaration wax ni fas yéene naa bàyyi lépp dem wuy ji yoon ginnaaw bi ko ay kilifa diine ñaanee ak ñenn ci ay avocat am yi ko jege mu jël lépp teg ko ci suuf xëy nag na quitté këram seeti kër góor gi ànd ak délégation pour dem wuy ji pour ñu xam ne Ousmane Sonko nag du n'importe qui koo xamante ni boo ko woowee moom rek moo war a jóg dem Idrissa Seck gis nañ fi kawam Macky Sall it gis nañ fi kawam ñeneen ak ñeneen gis nañ fi seeni cas kon tey lii du fi bulet Ousmane Sonko nag ginnaaw loolu bi mu jugee jël li nga xamante ni moom mooy VDN bi ñu ne ko doo fi jaar dañ ko baare mu d'accord ànd ceeg ñoom ñu dund li nga xamante ni mooy fair play waxtaan ba juboo ak ay protocole am ñu nangoo teggi jaar ci beneen yoon bi ñu demee ànd ak jeunesse bi ba mu yàgg tamit ñu teewaat leen waaye jeunesse bi am ci fulla bu mat sëkk taxaw ñoom it yëkkati seeni loxo wax ni jàmm rek moo leen tax a jóg non violence ci noonu ci la préfet ñëw yëkkati ay kàddu yoo xamante ni jàpp nañ ni bu situation bi tollee fii bokk na ci ñu ko posé ndax it fu mu toll mi ngi doon wuy li nga xamante ni moom mooy téléphone di jaabante di dem ak a ñëw à la fin ci la jël décision boo xam ni ñun bi ñu déggee kàddu yi li jóge ci ñun xamuñu fan la jóge sax ak naka la toll muy lu tiis ñu déglu kàddu yu préfet te di kat ñu dóor lekk ma ñëpp tas même la presse quitte ñu dóor lekk ma ñëpp tas même la presse quitte à ce qu'il rentre chez lui après les gens vont prendre un mandat d'avenir parce qu'il joue en réalité. Oh, c'est une triste nouvelle. On a dispersé tout le monde, même la presse. Oh. ñoo ko déggandoo mu ne nañ dóor lacrymogène ñëpp tas ba ci sax presse bi nga xamante ni seen liggéey la ñuy def lii muy kàddu yoo xamante ni jàpp nañ bu situation bi tolle fii moom bokk na ci li ko sooke ci ndax bi mu joxee ndigal bañ commencé dóor gaz yi lacrymogène yi rek ci la booy yi ñoom it fépp commencé jël ay xeer di jàmmaarloo ak ñoom nee nañ muus moo fi gën a ragal mais boo ko sësee ba ci mbir bi dina tourner jàkkaarloo ak yow looloo tax jeunesse bi tourner jàkkaarloo ñi nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi pour wan leen ñoom it seen cofeel ci seen leader bi ñu àndaloon. ba tey ñu sedduwaat voiture yi nga xamante ni moom la ñenn ci ñi civil wóor yoroon muy oto yoo xamante ni ministre bi yor wàllum éducation nationale moom moo ko moom lan moo leen jotale ak oto yi ba ñu yor ko maax nag ñu yor seeni yet wàcc di dóor population bi lii tax Ousmane Sonko ay protocole am ne duñ jaar fii la ñuy jaar ndax nee nañ jotoon nañ ay xibaar ñu ne leen am na ci waa APR yu leen di xaar fee effectivement ndax bi Ousmane Sonko biñ ko téye ci circulation bi ci lañ gis ñee génn yor seeni yet wàcc ci terrain bi di dóorante ak ñu tey mbir mi mënoon naa gën a yomb ci bu Ousmane Sonko ñëwoon rek ñu xàllal ko mu jàll jaar fa mu bëgg a jaar waaye ñu ne ko déedéet doo ci dal fi ñu neex ngay jaar ñu convoqué la di la tàmmal fi ngay jaar Ousmane Sonko tamit lànk ba mbir mi tey ji mu mujj fam daal di mujj mais buñ ko bàyyi woon mu jàll bu population bi demee ci buntu ba lañuy taxaw xaar ko mu dugg lijjanti li muy lijjanti génnaat nekk ci boppam mais tey image yi ñuy gis ci réew mi lu ñaaw la image la yoo xamante ni tey ji yeneen réew yi sax buñ ko gisee danañ yaakaar ni Sénégal lu nekk fa xew te fekk benn complot boo xamante ni jërul sax di yàq temps waxuntuma laag léegi tey mu duré 1 mois ñu nekk ci benn affaire muy coowal Ousmane Sonko Adji Sarr dinañ ci dikkaat di leen jox dig daje ci beneen jàngat jàngeen jëf